أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. gannaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal borom bi subhanahu wa taala ak bàyyi xel yoonu yonent bi alayhi salatu wassalaam. bokk jullit ñi ñu bokk xam ñun ñëpp ne lii di ragal yàlla dafa am ay meññeef yu rëy a rëy meññeef yoo xam ne dafay am njëriñ ci àdduna ak àllaaxira. taqwa di ragal borom subhanahu wa taala dafay tax jaam yi texe waaye dafay tax li nga xamante ne moom mooy gox yi di dëkk yi dund ci li nga xamante ne moom mooy texe ak jàmm borom bi subhanahu wa taala. mbokk yi ragal yàlla boobu buñ ko bëggoon xamle dañuy dellu ci kenn ci saxaaba yonente bi alayhi salatu wassalaam biñ ko laajee lan mooy ragal borom bi subhanahu wa taala muy ton ki ko laaj mu ne ko bu fekkente ne yaa ngi dox ci kaw yoon boo xam ne leer na ne dafa am ay xottu bu tey yu ci nekk mu ay xaaxaam yu ci nekk mu ay dëgg yu ci nekk boo ciy dox nan ngay def mu ne ko bu ma ciy dox damay xool bu baax a baax xool xottu bu tey bi fu mu nekk ma jéggi ko xool xaaxaam fu mu nekk ma moytu ko xool dëgg yi fu ñu nekk ma fexe ba duñ ma jam. mu ne ko loolu moom mooy ragal borom bi subhanahu wa taala mooy fexe ba góorgóorlu lii santaane borom bi subhanahu wa taala mooy yoon boobu nga xam ne amul benn dëkk nga jaar ci waaye li nga xamante ne moom mooy ay tereem nga fexe ba jéggi ko te doo ko jëfe bàyyi ko foofu ne ko fa ñukk nee na loolu moom mooy ragal borom bi subhanahu wa taala. keneen ci ñoom ne ko taqwa muy ragal borom bi subhanahu wa taala ab leer la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo koy dugal ci xolu jaam bi waaye nag balaa mu ciy dugg faw mu am li nga xamante ne moom mooy sabablu boo xam ne jaam bi daf koy sabablu. te mbokk yi xam ngeen ne taqwa boobu ñun ñëpp moom la ñuy wut rawatina ci fan yi nga xamante ne weeru koor muy shahru ramadan al mubarak mu ngi dikk te weer bi li nga xamante ne moom mooy mujjantalam liñ ci soxla moom mooy am taqwa comme ni ko borom subhanahu wa taala waxee ci aaya ba weeru koor dañ koo farataal ci yéen comme niñ ko farataalee ci ñi leen jiitu boo ngeen ko wooree comme niñ ko war a wooree ngeen am ragal borom bi subhanahu wa taala. comme nag weeru koor googu dafay yóbbee nit mu ragal yàlla te loolu lu ci koor gi kese waaye dafay am ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne dina ci dugg yoo xam ne jaam bi daf koy dajale yooyu dimbale ko ci ragal borom bi subhanahu wa taala. moo tax ñu taamu fàttali suñu bopp tey fàttali leen yenn tomb yoo xam ne nit ki bu demee ba am ragal borom bi subhanahu wa taala dina nekk ay meññeef yoo xam ne daf koy witt te dina ko yëg bu baax a baax. meññeef yooyu bokk na ci jiitu mooy ki nga xamante ne am na ragal borom bi subhanahu wa taala dafay am cofeelu yàlla dafay bokk ci ñi nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala daf leen di xool am ci ñoom cofeel bëgg leen. borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ak yonente bi alayhi salatu wasalaam ci jëflante bi nga xamante ne yonente bi alayhi salatu wasalaam daf koy jëflante ak ñi dul jullit mu ne lu dul ñi nga xamante ne da ngeen fas kóllëre ci bokkaalekat yàlla yi ci yéefar yi bu fekkente ne wàññiwuñ ci lenn te ñëw ñu dal seen kaw na ngeen jubal def lu baax jëmale ci ñoom ngeen matal li nga xamante ne moom mooy kóllëre di ngeen siñeenti ak ñoom ba mu mat ndax inna allaha yuhibbul muttaqin ndax yàlla dafa bëgg ñi ragal yàlla ndax loolu bu ngeen ko respecté dafay wane ragal ngeen yàlla kon respecté loolu ba mudda bi jot. shahid mooy inna allaha yuhibbul muttaqin yàlla dafa bëgg ñi nga xamante ne ragal nañ yàlla. mu ñëw na ci aaya yu bëree bëri bokk na ci balaa man awfa bi ahdihi wattaqa
fa inna allaha yuhibbul muttaqin nee na dëgg-dëgg ñi nga xamante ne dañuy matal seen kóllëre ba bàyyi ragal borom bi subhanahu wa taala mooy ci niku yàlla ñooñu borom bi subhanahu wa taala daf leen di bëgg. mbokk yi ragal borom bi subhanahu wa taala dafay wàccee yërmande borom bi subhanahu wa taala ci jaam bi àdduna ak àllaaxira moom la borom bi subhanahu wa taala wax ci qissa boobu mu doon nattali gaa yi ñaan ne nag ñu may ci li nga xamante ne moom mooy àdduna lii rafet dund ci jàmm di am ay tiyaaba àllaaxira it nga may ñu fa lu rafet ndax ñun kat dañ ñoo jubal ci yow waaye mu ne lii di sama mbugal dinaa ko mosal ñi nga xamante ne moo ma soob waaye xam leen ne wa rahmati wasi'at kulla shay sama yërmande rek ëmb na lépp maanaam ñëpp xaj nañ ci lépp xaj na ci waaye ñi ko moom fa sa aktubuha lilladina yattaquun ñi ko moom mooy ñi nga xamante ne dañuy ragal borom bi subhanahu wa taala di joxe azaka ñi nga xamante ne am nañ ngëm ci aaya borom bi subhanahu wa taala ñetteel bi mooy ragal borom bi subhanahu wa taala sabab la ci yàlla dimbali la fii ci àdduna ànd ak yow ci àdduna di la aar ànd ak yow ci àdduna jox la li nga xamante ne moom nga soxla inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun yàlla muy ànd ak ñi nga xamante ne dañuy ragal borom bi subhanahu wa taala ba pare di rafetal boobu rek xam ngeen ne mooy garaat bi gën a kawe ci mbir yi nga xamante ne dinañ ci jaar pour jaamu borom bi subhanahu wa taala mu ngi la ñu tuddee al ihsan te loolu ku ko am mooy ñi nga xamante ne ragal nañ borom bi subhanahu wa taala yàlla ne limug weer yi ci borom bi subhanahu wa taala fukki weer la ak ñaar ginnaaw bi nga xamante ne bind na asamaan ak suuf mu am ci ñeent yoo xam ne yu ñu warmal lañ nee na loolu moom mooy diine dëgg bu leen ci tooñ seeni bopp waaye na ngeen xeex ak yéefar yi ñoom ñépp comme ni nga xamante ne noonu lañ leen di xeexee di dal seen kaw waaye nag waalamu anna allaha maa almuttaqin na ngeen xam ne borom bi subhanahu wa taala mu ngi ànd ak ñi ko ragal ñeenteel bi mooy ragal borom bi subhanahu wa taala dafay indil kóolute ki nga xamante ne moom moo ko am musal ko ci lépp loo xam ne moom daf koy ragal di ko moytu ci ay ñaawteef ci loo xam ne lu baaxul la ci àdduna ak ci àllaaxira moo tax borom subhanahu wa taala dañuy fàttali aaya boobu ne yéen doomu aadama yi xam leen kat ne dinaa leen yónnee ay yonent yoo xam ne bu ñu ñëwee dañ leen di fàttalil miisaaq bi nga xamante ne moom moo doxoon seen diggante ak borom subhanahu wa taala muy kóllëre googu ngeen waxoon borom subhanahu wa taala bu ñu ñëwee ci àdduna dinañ la jaamu te duñ la muy mukk nee na dinaa yónnee ay yonent wàcce ay téere képp koo xam ne rek ragal na borom subhanahu wa taala te rafetal nee na fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun ñooñu di am benn tiitaange dañu am benn njàqare moo xam àdduna la moo xam àllaaxira mooy ñi nga xamante ne ragal nañ borom bi subhanahu wa taala moo tax yàlla ne borom bi subhanahu wa taala moom mooy muccal ñi nga xamante ne dañ ko ragal ginnaaw bi nga xamante ne màng nañ ay tiyaaba yu bëree bëri nee na amul lenn loo xam ne lu ñaaw la lu leen di dal te amul benn njàqare boo xam ne dinañ ko am mbokk jullit ñu xam ne ci juróomeel bi lii di at-taqwa dafay sànni ci xolu jullit bi leer boo xam ne daf koy may ab ràññee moo xam jàng na moo xam jàngut waaye bu fekkente ne jéem na góorgóorlu ba jéem a ragal borom bi subhanahu wa taala dina am leer boo xam ne ci lay ràññee lii lu baax la wala lii baaxul loolu borom bi subhanahu wa taala moo koy dugal ci xol yi waaye mooy xol yi nga xamante ne ragal nañ borom bi subhanahu wa taala mu xam lii am njëriñ ak loo xam ne loraange moom moo ci nekk moo tax yàlla subhanahu wa taala ne ay yéen ñi nga xamante ne gëm ngeen borom bi subhanahu wa taala bu ngeen ko moytandikoo in tattaqullaha ja'al lakum furqaana dina dugal seen biir xol yi lumière leer boo xam ne moo leen di may ngeen texali diggante loo xam ne lu baax la ak loo xam ne baaxul wa yukaffir ankum sayyi'atikum mu wëlbati li nga xamante ne moom mooy seeni ñaawteef daf ko mu nekk ay tiyaaba juróom-benneel bi ragal borom bi subhanahu wa taala dafay may jaam bi
ab kàttan boo xam ne daf koy may mu daaneel seytaane ba seytaane sori ko. yàlla subhanahu wa taala nee na ñi nga xamante ne ragal nañ borom bi subhanahu wa taala bu ñu demee sax ba lenn ci saddum seytaane laal leen nee na loolu du leen tere dinañ dellu fàttaliku borom bi subhanahu wa taala ngir ragal yàlla boobu ñu am. inna alladina ttaqaw ida massahum taifum min alcheytan bu leen lenn ci mbiru seytaane dalee nee na tadakkaru dañuy fàttaliku yàlla lan moo tax mooy dañoo amoon taqwa lu jiitu loolu. nee na fa ida hum mubsiruun ginnaaw loolu nag ñu nekk ñoo xam ne seen bët yi dafay ubbeeku seen xol ubbeeku ñu gis lépp mucc ci li nga xamante ne moom mooy seytaan. juróom-ñaareel bi at-taqwa wasilatun li nayli al-ajri al-azim ragal borom bi subhanahu wa taala sabab la ngir nit ki am payoor bu rëy ba bu bàyyee ko ci borom bi subhanahu wa taala. wax yàlla ne dalika amrullahi anzalahu ilaykum loolu de borom bi subhanahu wa taala moo ko santaane alquran ak topp yonante bi alayhi salatu wasalaam. waaye wa man yattaqillah yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra ku ragal borom bi subhanahu wa taala mu rëyal li nga xamante ne moom mooy sa payoor te moom mooy tàbbi ci aljanna yi gën a kawe yal nañ ci yàlla boole. juróom-ñetteel bi kii ragal borom bi subhanahu wa taala yàlla daf koy yaatalal ci wërsëgam waaye ubbil ko bunt yu bëree bëri ci buntu yiw yi rawatina ci wàllu àdduna ba tax ma ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw ñi dëkk ci gox yi ci dëkk yi bu fekkente ne gëm nañ borom bi subhanahu wa taala ragal ko mu ne la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard kon dina leen ubbil ay barke yoo xam ne dañuy bàyyeekoo ci asamaan waaye bàyyeekoo ci suuf fépp la ñuy bàyyeekoo kon mu ne walakin kaddabu waaye dañoo weddi. kon li ngay déggee ci li nga xamante ne moom moo fi am ci ay crise ci ay leneen li koy waral mooy ñàkk gëm yàlla ak ñàkk ragal borom bi subhanahu wa taala. kon jullit ñi bu ñu delloo ci borom bi subhanahu wa taala dellu bu wér tuub ragal borom bi subhanahu wa taala gëm ko barke yi dañuy wàcc du wërsëg rek la wax dafa ne barke. kon loolu moom moo gën a yaatu li nga xamante ne moom mooy wërsëg. moo tax mu ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja képp koo xam ne ragal na borom bi subhanahu wa taala mu wutal la foo mën a génne ci problème yépp te doo ko yëg sax. juróom-ñeenteel bi tafridul kurabi wa taysirul umur ku ragal borom bi subhanahu wa taala njaxtare boo mënta nekk borom bi subhanahu wa taala wuññi ko nga génn ci waaye mu yombal li nga xamante ne moom mooy say mbir. wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wax nañ ko léegi. beneen mu ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra képp ku ragal borom bi subhanahu wa taala mu yombalal la say mbir. fukkeel bi moom mooy borom bi subhanahu wa taala jox nga ñaay jullit ñi bu fekkente ne ragal nañ ko ci seeni noon waaye mu delloo seeni pexe def ko mu nekk neen waaye mu musal leen ci li nga xamante ne moom mooy seeni ñaawteef. kon loolu it beneen leçon la boo xam ne jullit ñi war nañ ko jàng ci loolu mooy ne bu fekkente ne dem nañ ba seeni noon wër leen di leen jiiroo comme ñoo xam ne dañoo toog ci bool di lekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na lu mu ci waxoon mooy ne loolu dafay am bu fekkente ne jullit bi dem na ba sori diineem bàyyi xam-xam ragalul borom subhanahu wa taala tàbbi ci li nga xamante ne moom mooy ay riba. kon mooy ne ragal yàlla rocceeku na ci xol yi ragal yàlla bu delsee borom bi subhanahu wa taala dimbali jullit ñi ba ñu noot ñi nga xamante ne ñoom ñooy seeni noon jàmm am fi diine am fi seeni noon sax gis ci ni li nga xamante ne moom mooy lislaam moom mooy diine dëgg ñu tàbbi ci li nga xamante ne moom mooy diine yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yàlla subhanahu wa taala ne bu fekkente ne lu baax moo ñëw ci yéen moo leen dal nee na dafay metti yéefar yi bu dee leen dal lu ñaaw la ay catastrophe mu ne yafraxu biha dañ ciy kontaan. foofu tamit julli ñu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mooy fi nga xamante ne dafay am ay catastrophe julli ñu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax seen mbokku jullit fu ñu nekk rawatina ci yeneen réew wala ci yeneen i gox ñu fexe ba jàppale leen bu fekkente ne ay inondation wala ay lakk ak yeneen yi xew ñu fexe ba dimbali leen ndax yàlla subhanahu wa taala ni mu ko waxee mooy noonu la amee. ñeneen ñi nga xamante ne duñu ay jullit loolu bu amee bu ñu indee seen i ndimbal liñ fay wut du ñëw pour dimbali nit ki
waaye dañoo ñëw pour wane li nga xamante ne moom mooy seen diine. jullit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax jullit lenn du ko dal loo xam ne lu ñaaw la lu bon la yéefar bi di loolu di ko metti da ciy kontaan kon bu fekkente ne ay ndimbal lay indi loolu bunt la boo xam ne dafay wut pour tubbi loola nga génn sa diina dem ci li nga xamante ne moom mooy diine mu tax mun ne yafraxu biha wa in tasbiru waaye bu ngeen muñee yow jullit bi doon say mbokku jullit sàggan nañ ba gestuwuñ la na nga muñ xam ne loolu nattu yàlla la moo tax mu ne wa in tasbiru wa tattaqu bu ngeen muñee ragal borom bi subhanahu wa taala laa yadurrukum kayduhum du leen lor pexe yéefar yi ci dara ndax borom bi subhanahu wa taala peeg na mboolemu mbir yi. fukkeel bi ak benn ñu xam ne àdduna lu mu metti metti lii mujj ci lu baax lépp jullit ñi ñoom nag moom ñi ragal borom bi subhanahu wa taala moo tax jullit bi warul saalit gis na ñu ngi noggatu jullit ñi ci àdduna jéem a yàkkamti mbir yi ba jaar foo xam ne lislaam gërëmu ko jullit ñi li ñu sonn li ñu leen sonal ëllëg ñoom ñoo ko moom waaye rek loolu ci sababu la mooy dellu bu wér ci diina borom bi subhanahu wa taala al aqiba lil muttaqin fi dunya wal axira borom bi subhanahu wa taala ne Muusa dafa waxoon waa këram ne leen na ngeen dimbandikoo borom bi subhanahu wa taala istainu billah kon nit ki jullit bi ndeke bu ko dara dalee fi muy dimbandikoo mooy ci borom bi subhanahu wa taala bu mu xool yeneen méthode yoo xam ne méthode yahuud yi la wala nasaraan yi la ne daf koy faje naqaram wala yu ni mel waaye da xool yi dagan te baax donte sax diine àddu ci waaye nekkul loo xam ne lu araam la mu jëfandikoo ko waaye bàyyi méthode yoo xam ne méthode yéefar yi la moo tax Muusa ne istainu billah na ngeen dimbalikoo borom bi subhanahu wa taala te ngeen muñ wasbiru nee na suuf si borom bi subhanahu wa taala moom moo ko moom yurithuha man yasha ni mu koy donnuloo mooy képp ñi ko soob te ñi ko soob mooy ñi ragal borom bi subhanahu wa taala ñi ko soob foofu loolu lay tekki du yéefar yi min ibadi mu ne wal aqibatu lil muttaqin waaye mujjantal ga nag ñi ragal borom bi subhanahu wa taala ñoom ñoo ko moom. fukkeel bi ak ñaar mooy ki ragal yàlla saa yuñ koy waar da ciy jëlee njëriñ waaye day am jeexintal wala zikr li fàttaliku borom bi subhanahu wa taala zikr dafay am jeexintal ci moom ci aaya borom bi subhanahu wa taala moo xam aaya na ci alquran wala aaya na ci kawnu bi waaye ci loolu la ñuy gindeekoo ci waxi borom bi subhanahu wa taala. bara Isa alayhi salatu wasalaam muy wax ne dama ñëw di mottali li nga xamante ne moom mooy tawraat waaye indi ab waaraate boo xam ne dafay jëriñ ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñiy ragal borom bi subhanahu wa taala kon waaraate dafay jëriñ ci ragal borom bi subhanahu wa taala dafay soxla ñu koy waar saa su nekk wala de temps en temps comme ni nga xamante ne yonent bi alayhi salatu wasalaam noonu la ko jàngale. fukkeel bi ak ñett at taqwa moom mooy melokaanu péete borom bi subhanahu wa taala wala boo nekkul woon péete borom bi subhanahu wa taala jéem a wut ragal yàlla yoon la boo xam ne dafay yóbbu ci nga am wilaaya nekk wali te bu ñu fàtte wali ñaari critère dong lañ ci laaj wala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun borom bi subhanahu wa taala ne ñii wali borom bi subhanahu wa taala duñu tiit duñu am njàqare adduna ak àllaaxira mu mel ne dañ kaa laaj ñooy ñan mu ne alladina amanu wa kaanu yattaquun mooy ñi am iman am taqwa ñaari mbir yooyu ku ko am wali nga kon wali di ci sant di ci famille di ci leneen moo tax benn sëriñ bu mag di al imam ibnu taymiya rahmatullahi alayhi bind benn téere ne ñaari mbir dong moom moo mën a am ci àdduna amul ñetteel bi mu tuddee ko alfurqaan bayna awliya irrahman wa awliya alshaytan téere la
mooy liy teqali ñan ñooy wali yàlla ak wali shaytaan kon ñaar dong moom moo mën a am soit nga nekk wali yàlla wala nga nekk wali shaytaan nekk ci diggante bi amul kon boo bëggee nekk wali amal iman am ragal borom bi subhanahu wa taala borom subhanahu wa taala ne wa ma lahum an la yu'adhibahum allah ban pexe la ñu am rek ba yàlla subhanahu wa taala du leen mbugal muy yéefiru màkk yooyu wa hum yasudduuna an al masjid al haram fekk ñu ngi def ay ñaawteef di mbugal jullit ñi ci wetu al masjid al haram nee na wa ma kaanu awliyaa te ñooñu duñu wali borom bi subhanahu wa taala mu ne in awliyaauhu illa al muttaquun ñii ragal borom bi subhanahu wa taala dong ñoom ñooy wali yàlla mu ne walakin aktharahum laa yaalamuun ñu bëri si nit ñi xamuñu fukkeel bi ak ñeent taqwa moom mooy balance bi nga xamante ne critère bi nga xamante ne moom mooy jegeel jaam bi yàlla jegeel ko li nga xamante ne moom mooy diineem yàlla subhanahu wa taala ne yéen doomu aadama yi dañ leen bind ngeen nekk ay góor ak ay jigéen yu bëree bëri ñu def leen ngeen nekk ay peuple ak ay giir ngir ngeen xamante seen biir ngeen jàppalante ngeen dimbalante waaye ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën ci yéen mooy ki ragal borom bi subhanahu wa taala fukkeel bi ak juróom mooy yóbbal bi gën bi nga xamante ne nit ki dina ko wut muy provision bi gën bi nga xamante ne nit ki dina ko wut ci yoon bi muy jaar pour jéem a jege borom bi subhanahu wa taala yàlla ne aj de ay weer la yu ñu xam ci weer yooyu dong la ñu mën a dafay aj maanaam boole aj ak umra nee na képp koo xam ne dem nga ci aj boobu dafoo ñaawteef dafa li borom bi subhanahu wa taala tere nekk koo fa di dagg sante boo xam ne dafa araam te nee na lépp loo xam ne daf ngeen ko ci yiw yàlla xam na ko nee na nag na ngeen wut yóbbal wa tazawwadu mu ne nag fa inna xayra zaadi taqwa yóbbal bu gën provision bi gën mooy ragal borom bi subhanahu wa taala anas ibni malik radiallahu anhu mu ne benn waaye dafa laajal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de damay tukki kon dénk ma xanaa wutal ma yóbbal mu ne ko maa ngi lay ñaanal borom bi subhanahu wa taala daf sa yóbbal nekk ragal yàlla mu ne ko dolli ma mu ne yal na la yàlla jéggal say bàkkaar mu ne ko dolli ma ba léegi doyalu ma mu ne yal na la yàlla yombalal yiw fépp foo mënta nekk yal na la yàlla yombalal yiw fépp foo mënta nekk kon li mu ko jëkk ñaanal boo xoolee ci xadis boobu moom mooy ragal borom bi subhanahu wa taala ci yóbbal boobu kon nit ki saa yuy tukki ne bàyyi xel loolu moo xam aj la moo xam ci yeneen tukki la fukkeel bi ak juróom benn ragal borom bi subhanahu wa taala sabab la ci yàlla nangul la say jëf fukkeel bi ak juróom ñaar mooy alquran dafay bëggal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñi ragal yàlla bëggal leen ci aduna ji ñu nekk ne borom bi subhanahu wa taala dina yombalal seeni mbir waaye yawmal qiyaam it borom bi subhanahu wa taala dina leen tàbbil aljanna yal nañu ko yàlla defal ñu xam ne mbir yi dox suñuy diggante lépp dafay dakk dafay jeex ba mu des ñi nga xamante ne seen ànd li ko laloon moom mooy ragal borom bi subhanahu wa taala yawmal qiyaam moom la borom bi subhanahu wa taala ne al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduw ñii xaritoo woon ci àdduna xaritoo boo xam ne dafa tegu woon ci yeneen mbir yawmal qiyaam ay noon la ñuy doon mu ne ba mu des ñi ragaloon yàlla ba mu des ñi nga xamante ne seen i xaritoo dafa tegu woon rek ci li nga xamante ne moom mooy ragal borom bi subhanahu wa taala ñii ragal yàlla mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy texe ëllëg yawmal qiyaam wa man yuti illaha wa rasulahu wa yaxsha allaha wa yattaqi képp koo xam ne topp na yàlla topp yonente bi alayhi salatu wasalaam ragal borom bi subhanahu wa taala moytu ko nee na fa ulaika humul faizun ñooy gañe ñooy texe ëllëg yawmal qiyaam ñaar fukkeel bi mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi ragal borom bi subhanahu wa taala ñoom ñooy ñi am yërmande yàlla ñaar fukkeel bi ak benn ñu xam ne dañ ko war a jikkoo ndax moom mooy melokaanu yonent yi ak ñi nga xamante ne dañoo gëm yonent yi ñaar fukkeel bi ak ñaar mooy ne taqwa di ragal borom bi subhanahu wa taala dafay nekk sabab ngir nit ki mucc yawmal qiyaam tàbbi li nga xamante ne moom mooy aljanna moom la borom bi subhanahu wa taala wax ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi jéggi siraat
te neen amul kenn ci yéen lu dul dina jaar siraat yonent bi alayhi salaatu wa salaam xam ngeen siraat mu mel mooy boo jëlee geenu fas di jël si benn karaw nee na noonu la sawee mu ngi ñëwee ni lamset nu mu ñawee mu ngi yëngatoo comme ni nga xamante ne jaan noonu lay doxee ci kaw suuf te nee na am na ay mbir yoo xam ne boo ci jaar dafay mel ni daf lay téye di la lonk nee na di mu ci gis koo xam ne dafay ciy jaar mel ni melax am koo xam ne ciy jaar raam ba jàll am koo xam ne da ciy jaar di dengi tàbbi biir safara danañ ci yàlla musal kon ñëpp fay jaar wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya loolu la wax nag thumma nunajji alladina taqaw ñi ragaloon borom mi subhanahu wa taala ñu musal leen ci loolu wa nadaru zalimina fiha jafiya ñi doon tooñ borom mi subhanahu wa taala yàlla tàbbil leen ci foofu ñu tàbbi safara yàlla nañ ci yàlla musal ñu ñaan borom mi subhanahu wa taala ñu mu def ñu dëgg-dëgg ñoo xam ne dañ ko ragal ñoo xam ne seen xol li ci fees moom mooy sellalal borom bi subhanahu wa taala ci topp ay santaaneem bàyyi ay tereem borom bi subhanahu wa taala dafal ñu mucc àdduna ak àllaaxira mu musal ñu ci li nga xamante ne moom mooy shirk ak bidaa borom bi subhanahu wa taala delloo ñu dellu bu rafet ci téeréem ak sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma dalika ala allahi bi aziz wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wa qumu ila salatikum yarhamukumullah